salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi seetaan li nga xam ne mooy seen biir Khombole.net ci seen émission bu rëy bi ñu tudd ko di si ëtt bi waxoon naa leen ko tey am na ndaanaan goo xam ne moom lañ dalal fekk ko fi mu xam ne fi lay liggéeyee muy Gallo Gueye mun a xam ne bu nee Gallo Gueye na xel yi dem si un jeune très engagé waaye duñ sori ci li nga xam ne mooy présentation bi dañ koy bàyyi mu nuyoo Gallo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. El Hadj maa ngi lay fay yow ak ki nga àndal di rafetlu bu baax invitation bi di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ni ñu ngi ñuy seetaan surtout les Khombolois di leen jaajëfal bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw ci tey jii Gallo ku xam Gallo xam ko ci milieu politique wala balaa boobu Gallo est-ce que mën na noo xam réellement Gallo Gueye mooy kan. waaw Gallo Gueye moom vraiment benn ndongo la rek maa ngi juddoo Khombole yaroo Khombole màgge Khombole samay parents dëkk Khombole diggante Khombole ak Kaba waaw defe naa kooku mooy Gallo Gueye. jàng na école wala bu jàngee fan la yem wala am na étude universitaire wala la. waaw fii laa jàngee Khombole bi ma jàngee Khombole ba am bac dem université bi ma jógee université dem ISEC fa laa inscrit doon def management ba ni ma essayé ba fii nii quoi. Gallo ban fonction nga yor li nga xam ne mooy seen coalition bi di Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar bi maa ngi bokk ci pôle bi nga xam ne nii ñoom ñoo ŋànk jeunesse bi la jeunesse te Matar Lipa Ndaw jiite ko man ak Maysa Sey ak toute la jeunesse de la coalition Benno Bokk Yaakaar bokk ci. Gallo nga teel a dugg ci politique ndax mën na noo xam ban année nga dugg ci politique ak lan moo la motiver nga dugg ci politique. politique yàgg nañ ci dugg ndax depuis 2009 ñi ngi activé wu boobu mi ngi fekk ñi ngi nekk élève daal di activé wu ci politique puisque déjà dañu doon def ci mouvement associatif yi dañ ci daan nekk di jiite ay association yu bëri fii ci Khombole bokk ci di œuvrer ci wàllu social di œuvrer ci wàllu jàppalante dimbalante gindente tettante yeetante ci loolu lañ doon œuvrer ba bi ñu demee ba université ci loolu tamit la ñu doon œuvrer étudiants yi nga xam ne nii dañu fa daan nekk fekkuñu fa ñu daan bokk ci amicale yi nga xam ne nii déjà su doomu Khombole bu ñëwee ñu mën ko dimbali orienté ko vraiment wutal ko juste sax fu mu dëkk ak même bourse yi parce que fi mu toll nii bu njëkk bourse yi ay quota da daan am par rapport ak amicale yi mais léegi nii déjà dañu informatiser lépp via Campusen lay jaar donc loolu la mouvement associatif moom dañu ci yàgg quoi. système syndicalisme bi moo tax nga dugg ci politique amoo woon ambition est-ce que da ngaa dem ba université gis ni nga xam ne mooy ni ngay àndal dugg ci système boobu nga doog a politique wala ambition yi dafa nekk ba tey. bon engagement la passion la parce que engagement bi mooy déjà bu fekkee ne conscient nga ne da nga war a dimbali doomu aadama rek te politique képp ku ko wax dimbali doomu aadama ku ko wax dimbali doomu aadama loolu moo ñu poussé à ce que ñu engagé wu ci politique bi à travers le parti APR ñoo ngi ci dugg 2009 di ci milité ba 2012 bi nga xam ne nii déjà ci le président accédé au pouvoir. au pouvoir 2009 nga dugg ci li nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar mais ñu gisaat loolu na nga nekk ci benn mouvement boo xam ne ni muy 3Y te ki nga xam ne mooy Boubacar Camara bokk fi est-ce que nekkul une contradiction bokkoon Benno Bokk Yaakaar peut-être ñu ànd ci mouvement boobu. le mouvement génération Y la tudd génération Y mouvement boo xam ne nii la c'est apolitique bokkut ak jéngu tabax bu Boubacar Camara génération Y je vois que ni déjà projet bi ñu yoroon pour la jeunesse
nekkoon na projet boo xam ne nii pour yeewu la yee jeunesse yi yeewu yeete fàggu loolu la woon. léegi génération Y boobu dañu gisoon ne déjà projet bi mu yor am na importance et que bu fekkee ne ñëw nañ doxee ko fii Xombol à travers la jeunesse dinañ ci gis njariñ te am na ay actions yu bëri yoo xam ne ni def nañ ko fi à travers la génération Y muy organisation yi nga xam ne dañ ko daan def bu bac bi doon ñëw muy ay wutal leen benn prof philo boo xam ne nii da leen di defal ay agora, wutal leen prof histoire géographie bu leen defal agora aussi. yooyu yëpp dañ ko def à travers projet bi nga xam ne ni génération Y moo am. mais bi nga xamee ne nii dem naa ba xam ne lii politique moo ciy mujj dama rocceeku parce que dama jàpp ne ndaw da nga war a am conviction war a am constance. bu ko defee loolu mooy tax nga am benn valeur bi, mooy tax nga am benn crédit bi. mais su fekkee ne tey jii dañ lay gis fii suba ñu gis la fële bu boobaa nit ñi dañuy dem ba duñu la comprendre quoi, sa crédit dafay wàññeeku. loolu moo tax déjà man bi ma duggee APR donte lu neex ak lu naqari di nga ko fi def te li ma siy gis sax lu bëri lu ma naqari lay doon, mais dafa dem ba dafa mel ni dafa bokk ci sama deret. bon dafa bokk ci loo xam ne nii dañu ko sumbandoo ba mu taxaw, kon mënuma nekk nii maanaam ni muy doxee nii mooy abandonné en cours de route. est-ce que du loolu moo tax tamit ñi nga xam ne mooy leader yi bokk ci benn bokk yaakaar gëdd na joxuñu la ko? parce que 2009 ba tey yaa ngi ci parti bi, bu ñu ñëpp demee bàyyi daal parti bi, bu ñu ñëwee bokk parti bi, te bu ñuy joxe ay poste duñ dégg mukk ñu koy joxe. est-ce que du ñàkk a tàngal googu ngay tàngal seen kaw moo tax daal ñu ne ko jéggi sa jàll te xam ne moom quelque soit alpha day dee ci parti bi? non du loolu, du ñàkk a jox gëdd. man liñ ma war a jox nañ ma ko. liñ ma war a jox comme lan luñ la war a jox comme lan loo xam ne dañ naan kii kat benn bokk yaakaar gi nga xam ne xeexal na ko ñoo ko yëkkati jox ko lii. liñ ma war a jox ci gëdd jox nañ ma ko. yow gëdd ngay wax. liñ ma war a jox ci gëdd boo jox nañ ko. parce que déjà jox la poste tamit gëdd la. fépp fu ñuy nasee ak a nocci bokk naa ci ñiy nas di nocci ci parti bi actuellement nii. comme bokk naa ci ñi nga xam ne nii parce que parti bi bu fekkee ne da nga koo juddule da ngay massifier, da ngay yaatal. kon donc ñeneen bu ñu ñëwee ba bokk ci normal na ñu yaatal leen. non seetlu bu naqaree yaay toog bu neexee yaay toog bu ñu demee ba joxe ay poste pour nit ñi liggéey duñu gis ñu ne Galagoy kat def nañ ko poste boobu. mais xam nga yàgg nañu Xombol te poste yu mel noonu yoo xam ne ni dafay jógee ci état ñëw amu fi woon. généralement ay chargé de mission yooyu noonu moo doon am te yàlla dogaloon na bon loolu suñu sens nekku ci woon, comprendre nga. léegi nag bi nga xamee ne ni ministre de l'intérieur monsieur Antoine Félix Abdoulaye Diome ñëw na jël 20 emplois yi indil ko waa Xombol, loolu dañu ciy kontaan. mais foofu xeet yëpp dañ naan bu doon benn emploi sax Galagoy dafay bokk ndax mënoon mat ci élection yi ni passé dinañ fa waxtaan yaa jiite jeunesse benn bokk yaakaar liggéey bu am solo boobu ñu ñëwaat joxe ay emploi yoo xam ne nii ministre bi moo ko joxe ñun gisuñu la fi, kon day jaaxal nit ñi. waaw mais ministre bi bu fekkee ne dafa joxe emploi te finalité bi nekk ay doomi Xombol, mais man gënuma leen a mérité à ce que ñoom ñu jot emploi yooyu. man ni ma ko war a jotee ñoom noonu lañ ko war a jotee. man ni ma war a wutalee poste wala ñu nomination wala dara noonu la ko ñi nga xam ne nii déjà tamit ñi ngi activé wu si. man li ma seetlu mooy nin jox la plupart nin jox tey jii boo leen joxutoon bu amutoon ci poste yi nga xam ne ministre yi noonu la duñ ànd ak Benno Bokk Yaakaar. parce que boo xoolee si début bi ñoom commencé woon nañ génn Benno Bokk Yaakaar def seen i statut yeneen leader au moment ñu jox leen ne leen ministre bu jox ne leen li nga xam ne mooy emploi ñu commencé waat Benno Bokk Yaakaar te yow nga xam ne moom li ma la ko waxee sànq bu neexee nga toog mu naqaree nga toog ni léegi la. waaw mais man gisewuma ko noonu nag gisewuma ko. xam nga lu ma ko gisee mooy poste yi ñëw na amal na njariñ doomu Xombol yi. ay doomu Xombol la yoo xam ne ni dinañ ci liggéey, dinañ ci am loo xam ne dinañ ci mën a suturlu ci seenu njaboot. loolu mooy finalité bi. dama lay wax ne la man nekkuma koo xam ne nii maa gën a méritant ci Xombol pour ne lépp loo xam day jóge ci parti bu ñëwee man maa ko war a ci man la war a dal donte bokk naa ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fi jiitu. ñoo jiitu ci parti bi. mais li nga xam ne moo ci gën a am solo rek mooy toog nañ lu yàgg ñëw fi te yàlla dogal na fi mu toll nii projet yi mi ngi commencé di ñëw ba surtout affaire emploi des jeunes bi mi ngi commencé di dugg. loolu dañ naan alhamdulilah mën naa am yàlla mën na dogal
balaa muy yàgg bon yeneen feeñ te bu yeneen feeñee mën na law ba ici si. te duna legewaat comme ni lege parce que tamit dañ naan man ni ma ko waxee rek gars yi parce que tey jii ku tàngalu ci réseaux sociaux Galaw moom lu baax rek lay wax ci benn bokk yaakaar doo ko gis mu kaas doo ko gis moom daal toujours li avancé benn bokk yaakaar te toll na moment boo xam ne nii boo du tàngal di def ci réseaux sociaux xam ne yow mi am nga poste boobu gars yi duñu la ko jox de. non mais du léegi man léegi gëwuma ay affaire u léegi dañ la léegi dañ la seema yooyu noonu man gëwuma loolu dama gëm xombal bëggu xombal kon donc lépp loo xam ne dafay ñëw xombal te dal ci doomu xombal ci lu baax rek dama ciy kontaan parce que ñu ko jox am na ñu ci bëri ñoo xam ne nii maa leen tane parce que au moins am na ci loo xam ne nii maa ngi ciy yëngu comprendre nga léegi bon buñ ko joxee ñeneen ñoo xam ne ni tamit mën nañu am lu ñuy yëngu pour lu ñuy dimbalee seenu njaboot dañu war a sant yàlla bu baax a baax loolu la rek dama ne la lii ce n'est qu'un début et que yàlla dogal na avec le ministre de l'intérieur j'espère que ni loolu dafay gën a kii dafay gën a bëri dafay gën a baax surtout les projets. day gën a bëri day gën a baax mbokk yi ñu ngeen fàttali ba tey yéen a ngi seen émission bi nga xam ne mooy ëtt bi ñuy dalal ki nga xam ne mooy monsieur Galaw Gueye nekk membre bokk ci pôle jeunesse benn bokk yaakaar nekk coordinateur tamit des jeunes bi nga xam ne moo nekk fi nga xam ne mooy ginnaaw raay Galaw ginnaaw raay début bi élection locale xawoon na jaxasoo ci seen diggante seen biir yéen ñi nga xam ne yéen a bokk njabootu Macky Sall mu nekkoon loo xam ne nii gars yi sax dañoo yàqoon retrouvailles du am tey ngeen demaat àndaan ci diggante ki nga xam ne mooy côté bii bu ne leader bu fi jiite Abdoulaye Tine la ñuy wax yow nga nekk jeunesse bi ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Faye lan la quoi habitation boobu def ndax yomboon na ci yéen wala lu jafe la wala qu'est-ce que na ngeen def ba muy amaat seen biir. non nekkul loo xam ne nii peut-être lu jafe la parce que ku nekk ak sa gis-gis bu fekkee ne président dafa tànn monsieur le maire Mamadou Lamine Gueye ne ko jiiteel ma sama liste ñun ay apéristes lañ ay républicains lañ mënuñu def lu dul topp li nga xam ne nii moom la tànn doonte sax ñu ngi ci woon mais topp li nga xam ne ni moom la tànn mënuñu def discipline de parti mënuñu bokk ci parti bi di xalaate nii ñun ñuy xalaate neneen bon ñeneen ñi ko def tamit def nañ ko jël seeni responsabilité bu ñu demee ba xam ne tamit egsi nañ ci cappaandaw bi loola jeex na ba ñu nekk ci leneen bu fekkee ne wëlbatiku nañ xool ne l'intérêt général mooy li nga xam ne ni moo leen ñor et que defar xombal moo leen ñor te pour loolu ñu mën koo def il faut ñu boole suñuy force bu ñu ñëwaatee mbaam wéq na doomam mais bañu ko élection yomb ndax liggéey bi dina yomb ci yéen ci seen biir ndax est-ce que kenn ku ne da xëcc man maay njiit parce que tamit mën nañu la fekkoon nga jiitee li nga xam ne mooy jeunesse benn bokk yaakaar ñu yëkkati nekkaate keneen sa place keneen tamit ku mel ni yow tamit ñu yëkkati keneen jiital ko est-ce que dina yomb. bu fekkee ne xombal moo ñu ñor rek te defal xombal moo ñu ñor maanaam dina nekk loo xam ne ni dina yomb parce que bu intérêt xombal taxawee ku si nekk war ngaa mën a xool teer say ambition te parce que moment la boo xam ne nii rek dafay daal di jàll pour l'intérêt de xombal ku si nekk da ngay xool xajal sa morom yaatal ko parce que politique yokku la nekkul loo xam ne nii dañuy wàññi kon donc bu ñu ñëwee mënuñu def lu dul accueilliraat leen daal di kii au début nag c'était difficile parce que déjà bu fekkee ne da nga jiite ay jeunes maanaam niveau de compréhension bi nga yor ci mbir mi ñoom yoruñu ko loolu dafay difficile mën nañu bañ a accepter ñi nga xam ne nii déjà bokkoon nañ ci ñun ba pare dem ci beneen wàll wi daal di ñëwaat mën nañ leen bañ a accepter mais nag yàlla dogal na loolu liggéey nañu ci ba fi mu toll nii commencé na di ritax commencé na diggante yi di ritax commencé nañ on travaille ensemble ñëpp dans le compte de Benno Bokk Yaakaar